ah jamono yële ca ginnaaw war naa mat ñaar ba ñetti weer Alaaji Agim as ndaw su jigéen daf ma fi contacté woon nekk ba France ni ma kët daa nekk ci jaaxle dafa bëggoon ma defal ko vidéo alerte ñi nga xam ne si ñooy les autorités sénégalaises parce que dafa amoon une petite altercation avec sa petite fille sa fille autant que moi ñu yegg ci ba mu pes ko bi mu ko pesee quand l'enfant bi mu xëyee dem l'école raconte l'histoire bi yépp maanaam boole ko bi ñëwee ñu nangu yaay ji ci xale bi ci yaay ji mu am ci jeexi jaaxi jafe affaire bi jafe lool ci moom mu jooy ci ba bëgg a dee bërki démb ñu interpellé waat ma pour une même histoire moo tax ma ne tey nag vraiment naa ci wax am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen Alaaji Agim merci beaucoup. dëgg yàlla man les autorités sénégalaises yii gëw ma ne mën nañoo interférer ci loi ak règlement yi nga xam ne si les pays d'accueil ci mel ne France ak yeneen kii deuxième bi Espagne teg nañ ko ci seeni loi ak seeni règlement nekkat nii la ñuy yaree gone gouvernement ab Sénégal am sañ-sañu ne leen déedéet ab sénégalais bu nekk foofu que doomam am nationalité bu ko neexee duma doomam je ne pense pas que loolu dinañ ko mën waaye man de wax dëgg fa yàlla am na son propre observation ak lii nga xam ne mooy sama conseil bu mu ci mën a def parce que du ñaar ñii donc ñu bëri ñu ngi dund la même chose dañuy dund sa dilemme muy vouloir transmettre les valeurs de leur culture d'origine maanaam suñuy baax suñuy Sénégal li ñu am ci culture ak valeur ci environnement occidental boo xam ne si ni il ne partage pas toujours les mêmes repères yàlla ak yaali la te xaw difficile et parfois comme niñ koy waxee rek ci tubaab ci nasaraan la loi mën na nekk ab frein ci lii nga xam si mooy éducation bu gën a traditionnelle wala bu gën a africaine wala bu gën a sénégalaise comme niñ koy waxee sénégalaisement dama xam ne yéen ñi nekk foofu ngeen quitté Sénégal ou l'Afrique en général dem bu fële di fa dund di fa liggéey nekk ci liggéey bu metti yàlla dogal ngeen am fa njaboot ñu am nationalité ñoom it ñi ñuy yare seeni doom ñu gëmloo leen ne xale kenn du ko duma daa am liberté am day sañ a wax lii bu tollee aat bi sañ na farantu fañ nii mu leer la na yow mi nga xam ne yaa nekk foofu di dund di gis tubaab di observe gis ñuy dundee xam nga ni bëggoo sax njaboot yor seeni jikko te bëggoo mu ñu perdre seeni racines ndax seen héritage seen histoire leur âme profonde c'est ici quoi c'est ici fii la ci Sénégal donc ñi ci ñi nekk ñëpp tënku nañ maasa woon xam ne ñoom li ñuy yaree seeni doom baaxul te nag yéen ñëpp ku nekk bëgg ngaa yar sa doom comme niñ koy yar niñ leen di yar ni ñuy yaree fii ci Sénégal muy respect discipline valeur spiritualité surtout li gën a manqué foofu am jullite diine gi l'attachement à la famille bëgg nga muy demalante dikkër ami cousin ki cousine ñuy dem ak ñëw xam nga def cousinage
mais fële bopp sa bopp gi leer na ma loolu yéen ragaloo na leen ndax ak éducation bi te nag li tax amul leen ko def mooy que la loi dafay mettre des barrières te sañoo leen ko xëtt boo nga xëccee li ci gën a pire loo mën a dal mooy ki nga doon yar sax finalement mën nga ko ñàkk on te retire ton enfant yóbbu ko ci ay maison d'accueil waaw dañ leen di accuser boo leen ko pes sa doom ñu accuser le de trop de sévérité ah ou ne pas suivre les méthodes occidentales comme ñoom ni ñuy yaree seeni doom donc man daal li ma leen di xelal c'est très très difficile vraiment et tout le monde vous comprend c'est injuste parce que ku nekk ñun bokk li nga xam sa doom yaak moom da nga ko war a yar ñu nga jàppee ne boo ko yaree noonu la mooy tax mu baax ëllëg mais ñu imposer la li nga yaree sa doom loolu dafa metti donc li ma leen di xelal conseil mu leen jox mooy ngeen fexe ba semer dans le cœur de vos enfants l'amour de leur pays d'origine fexe leen bañ bëgg réew mi bañ dugal ko seen xol et c'est facile ah fexe dee leen montrer suñuy tradition solidarité bi ñuy dundee li muy facilité langage bi ngeen wax olof ñu ko dégg séeréer di wax sa doom séeréer te bañuy topp coxu geeg xeex gi waaw di leen wan dégluloo suñuy musique xasida yi ah yenn affaire wan leen ay kasak yooyu yëpp ah nos plats ceebu jën di leen ko toggal di leen ko fàttali ñuy xam ne lii lu neex la fan nañ ko mën di amee en exclusivité tous les jours notre foi suñuy ngëm-ngëm màggal Tuubaa ngeen wan leen euphorie bi tegal leen màggal nit ñi demee contentement le visage des enfants yi caméra yi di jël sourire bi ak yooyu di leen raconter nos histoires ak liñ dund ñoom Talaata ak Nder et voilà je disais ñu fexe leen gëmloo fi bëggloo leen fii leur faire rêver d'ici pas seulement ci ay vacances ak mais dans leur construction ci ni nga leen di yare ni ngeen leen di ni ñuy màggee ngeen fexe jëmbat loolu yëpp ci ñoom ndax maintenant je pense que bañ a des foofu tamit yàgg fa des années naan fee moo neex liggéey bee leen tënk faites des sacrifices ñëw leen indi leen vacances xam nga même pour un petit moment pour les études wala mën a sax inscrire leen ci école yi ne fii ñu ñëw mën a delluwaat xam nga pour ñu mën dund fii mën fi màggee tuuti parce que fii nii ñëpp dañuy lay yar ñëpp dañuy dimbali ci yar bi parents yi dañuy yar grands parents yi dañuy yar les frères dañuy yar les oncles dañuy yar grands parents yi dañ leen transmettre li ñu am ci comme expérience comme savoir même la rue daf lay aider ci yar pas que da ngay sa doom day génn ñu duma ko wala dara mais dañuy génn jànkonteel ak les réalités de la vie gis li am ci mbedd mi ñiy yalwaan ñoo xam ne kat ñoom buñ am war nañoo muñ gis ci ay xale yu ndaw yu tëdd ci basang wala ñoo xam ne ay tànku neen lañuy def ci mbedd mi donc là seen doom yi waruñu perdre ce lien là boo nga xam mooy tax nit ki xam ne dafa war a muñ parce que c'est un challenge de vie donc ku nekk war nga fex ba say doom bénéfice yi foo mënti nekk ci àdduna muy États-Unis muy France muy fu mu mënti doon voilà parce que yenn saa yi barrière lañ buñ teg boo xam ne xam nga li am fi amul foofu ici c'est une affaire de communauté c'est une affaire de communauté te vos enfants waruñu perdre ce lien quoi nañ il faut ñu fexe bëgg loo leen fi ba nga xam ñoom ñoo leen di inciter yéen ak ngir leen fi wala dañoo bëgg a jàngi foofu 2 ou 3 ans fa laa bëgg a defee terminal naa fa dem defee ji 3e loolu yëpp war nga mën a fexe xoy xale bi ba xale bi def ci boppam ne waaw kat moom lu mu gàtt war na mën a dund cette expérience sénégalaise donc ils peuvent avoir la double culture mais ne pas mais pas ñu koy waxee sax l'amnésie culturelle quoi parce que un enfant ne sait pas moom daal xamuñu dara ci ñu leen neex rek lañ xam te li leen neex moom mooy leen ne foofu wax dëgg yàlla te xale bu ci xamul fu mu jógee pour day mën na am du mal à aller wala boog à savoir où aller quoi donc nañ bàyyiwaat xel loolu ngeen ji ma fàttali xale yi ne fii jim leen fi indi ñu yaral leen incha allah xale yi Europe xam ne da nga leen di pes sax ñu fay yu